action. ñu bàyyi Tane Maram si sopp da baax nuyoo. waa kay maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ñu ngi kontaan ci li ngeen ñëw fii ci Parcelles pour ñu ñëw waxtaane leen diggante xale yi tey ak seeni goro. waaw léegi ñu thème bi mu ñu indi tey Tane Maram mooy xale yi ak seeni goro. léegi dañ doon laajte lan moo waral loolu tey xale yi léegi nangootuñu sëy léegi ci biir goro yi. nangootuñu sëy ci biir goro yi. man de loolu jaaxal na ma parce que ñun moom ñun defuñu woon loolu. ñun boobu bu ñu mayee bala ñuy am lu ñu neex bala ñuy kontaan. ñu yóbbu ñu ci kër famille. kër gu mag kër goo xamante ne sa goro daf fay nekk sa goro bu góor ak sa goro bu jigéen ak i wujjam ak jarbaateeg yëpp. mu nekk kër gu mag. waaye ci ngay nekk yow tamit ba yàlla may yàlla ubbi sa jëkkër moom tamit ba mu mun a amal boppam mu def këru boppam ngeen dem foofu. mais yaay waaw ñun nee nañ yéen la. waaw parce que yaay yéen mayatoo leen ñu jàmm. waaw bu ñu ñëwee sëy si kër gi. da ngeen ñuy sonal. di ñu bundu xataal. di ñu boole même ak seen ay doom. waaw lu waral loolu. loolu tamit du ñëpp xam nga góor yëpp yemuñu. am ñoo xamante ne ay yaay yu baax lañu. boo ñëwee nga bëgg seen doom dañ lay uuf. dañ lay jàppe comme ni ñu jàppee seen doom yu jigéen ñi dañ lay jàppale nga nekk ci kër gi yow tamit ba nga màggee foofu ba nga am say sët. du ñëpp am na kii ay xale yoo xamante ne neexuñoo uuf. boo leen uufee duñu uuf. dañoo am béjjën ginnaaw boo leen bootee ñu jam la. waaw da ngay def lépp waaye du neex léem da lu leen di neex rek mooy ñu génn kër gi dem beru. waaw ñu dem beru ak seen i jëkkër. waaw finalement da nga leen di bàyyi ak seen jëkkër. yaay Rokhaya lan nga xalaat ci thème bi. waaw li mu wax de loolu rek la. li mu wax ñëpp yemul. dëgg la ñëpp yemul. bu njëkk li mu wax duñ doon sëy ci kër famille. lu tax loolu xale yi bëgguñu kër gu bari nit. benn ñaar ñun dañ daan sëy di dëbb di wol. xale yi léegi yàlla dimbale nañu moom léegi wol amatul sax. ba fóot sax léegi mënoo fóot sa yére da nga gis li fóotkat mu fóotal la. waaye lépp bëgguñu ñoom dañoo bëgg daal beru. am na goro yoo xam ne tamit dangay waaru boo ñëwee dañ lay sonal bundu xatal la waaye am na ñoo xam ne tamit macha allah na woon fa woon rek ba léegi li ñu fekkoon seen maam yi ñu ngi koy def ba léegi ñu ngi koy def waaye ñu am na ñoo xam ne bu ñëwee ci kër ñu ngay xeex ak njëkk yi ñu ngay xeex ak goro yi man gis naa am na koo xam ne bu toggee ba pare nii lay def goroom teg ko foofu teg ko foofu te fekk goro bi defu ko dara. defu ko dara lu neex lu ne mu ngi koy def. lu neex lu ne waaye bu waxee rek mu ne mère bi dafa nii la mel wala mère bi nii la mel. di ko sikkal daal ku doon sig yaayam la mu du ko sikkal te dama defe ne loo mun a muñal sa yaay. sa yaay bu la dooree sax doo def dara. da nga muñ. kon nag comme nga mun nga muñal sa yaay ak sa papa war nga munal sa goro. sa yaayu jëkkër. wala sa papa jëkkër mun nga koo muñal. mais yaa booy tey bu ñu ñun par exemple bu ñu ñëwoon ñu sëy si kër gi fekk goro bu baax ñu nekk ak moom mu may ñu jàmm ci biir kër gi njëkk yi duñ ñu ci bàyyi c'est-à-dire yéen même boo nekkee yéen a ngi ñuy may jàmm seen doom yi jigéen ñi duñ ñu may jàmm loolu tamit problème la ci biir sëy. waaw loolu tam problème la li mu du fu ne daal foo fekk lu baax rek foo fekk lu bon rek lu baax a nga fa. li nga wax dëgg la borom day ñëw xale yu jigéen ñi dañuy ñëw bëgg a wujjeeg yow wala yaay ji tamit yenn saa yi day wujjeel doom yi day wujjeel doom yi lu ne mu ne moom kay bi mu amee jabar ba léegi gisu suñu dara lu mu am jabaram la koy jox mu toog même bu leen di defal il faut ñu jalgati waaw mais des fois tamit dañuy gis yenn goro ci ak si ñi ma ko sañ a wax dañuy wujjante ak seen kër sama mère Ndiaye wax na ko. mooy li ma la dañuy waxal wujjante seen goro yi. seen jabaru doom yi daal. seen jabaru doom waaw loolu tamit am na. waaw loolu tamit ñun gis nañ ko. loo xamante ne ni sa jëkkër bu la jëndalee dara. sa yaay mun a foog nga jëndal ko lu mel noonu. waaw loolu tamit ñun gis nañ ko. mais loolu tamit lu warul nekk la. waaw nit ki daal bu la yàlla mayee ba nga am sa doom ba mu indi jabar. da nga ko war a téye fukki loxo. nga bañ a wujjanteeg ak jabaram. njëkk yi tamit bu ñu nekk ci biir kër gi. te yow xam nga ne xale doomu jàmbur bi nangu naa toog sa wet. nangu na laa toogal. say doom yu jigéen da ngay wax ak ñoom. boo waxalee ak ñoom ñu jàppale seen càmmiñ. ñu ufle la. buñ ko defee rek jàmm dina am. waaw ñu bañ a wujjanteeg seen jabaru mag wala seen jabaru rakk. loolu warul nekk. tey bu ñu ñëwee fekk leen ci biir kër yi. ngeen ñuy bund xataal. di ñu teg yoo xam ne ay yenn coono yi. c'est-à-dire kee day bàyyi këram lu bëri. yéen da ngeen di fàtte ne doom boobu
noonu tey ñëw sëy si doom boobu dafa bàyyi kër bàyyi yaay bàyyi mag bàyyi rakk ñëw jël la yow comme yaay yéen doo leen comprendre ne comme ay doom mais da ngeen ñuy comprendre rek ne jabar lañu muy indi wujje boobu noonu nga xamante ne moom la maman bi doon wax sànq nii lan nga yaakaar ne boo leen ko doon def ñun même bu ñu sikkee dinañ mun dëkk ak yéen xanaa nga téye ko ni nga téyee sa doom yu jigéen boo ko téyee ni nga téyee sa doom yu jigéen jàmm dina am waaw nga bañ koo téye comme doomu jàmbur la waaw comme jàmbur la ci biir kër gi nga bañ koo téyee noonu ni nga téyee sa doom bu góor bi ci biir kër gi nga xamal na ko ci biir kër gi la bokk xamel noonu jabaram ci biir kër gi la bokk boo defee noonu rek jàmm dina am waaw léegi dañuy gis tamit ne goro yu bëri tey bu ma ñëwoon sëy si am xaalis tànk yooyu metti man maay nekk meilleur goro ci kër gi man la ñuy gën a bëgg man la ñuy gën a fonk mais ya aw ko ma boo ñëwoon amoo xaalis yow yaay nekk mbaamu kër lu tax goro yi mel noonu tamit waaw loolu tamit am na loolu tamit am na ma ne ko loolu tamit am na waaye am na goro yoo xam ne neexu ñoo dëkk de bugguñu li ma doon wax sànq rek ma toppaat ci dañoo bugg rek beru teg seen taabal seen kudd seen palaatu jëkkër man mos naa dem ci biir Dakar am na ku ma fa woowoon waaye dama fekk ñuy añ kaay añ sax waxuñu ma ko waaw te goroom nga goroom dama yegg si ñu ne ma toogal ne ma toog ba ñu pare ma door a waxal ñoom ah loolu Dakar gi Sénégal gi am na fi ci Ndakaaru Njaay gi waaw am na fi waaye am na yoo xam ne ñun de am nañ goro yoo xam ne tabaarkalla macha allah mais est-ce que nekkul tamit ñun li tax ñu préféré appartement bi ci yéen la jógee yaay parce que ñun tey bu ñu ñëwee toggal suñu jëkkër yi ginaar yu baax duñ ko mën a jox yaay yéen da ngeen naan nii man mii sonnoon ci sama doom nag juróom-ñeenti weer benn bés ñëw ma xaw a dee ma jur sama doom nga toggal ay say sa doom lañ yow defoo ko sax sa doom sama doom moo ko def sax defoo ko am na ñoo xam ne duñu am na ñoo xam ne sax duñu nangoo naan ndox te seen day naan waaye mère Ndiaye tamit nga am sa jëkkër tamit toppatoo sa jëkkër tamit ci la doo toppatoo sa ndey ji sonnoon na ndey ji sonnoon na waaye fekk foofu tamit defal nga ko li war rek mais tamit sa jëkkër tamit da nga koy toppatoo non mais tey par exemple sa doom amul lu dul benn junni jox na ko mais bëgg na ngoon mu togg jabaram toggal ko lu neex mais da ngeen di bëgg ñu toggal suñu doo jëkkër yi ginaar toggal leen ginaar nag bu dee somb sax nañ ko bokk waaw bu dee goro bu baax bu bëgg lu baax ba ñëpp nekk benn ba ma joxee benn junni bi ma dem togg sama mbaxal bu tooy bu bëri ñëpp bokk mais jëkkër bi du waaye Adja tan meram dafa ne des fois ñu toogum kii bu demee comme benn junni la yor ma dem peese sama kilo yàpp rek baxal ko ba mu tooy ñu teg ci digg kër gi bool bu rëy waaye tamit njëkkee yi tamit sikk nañ ci boo xam ne ñëpp ñu sukk soo toogee mbaxal ñu ne bool bu mag bi ñuy bokk di ko lekk wala day boole xol yi rek day tax doom bu fa juddu sët bu fa ñëw ñun ñëpp benn loolu mi ngi am ba léegi séparé du am loolu am na ci kër yi ba léegi am na ci kër yi ba léegi mais appartement bi ba mu xewee ba léegi la xewee loo am ci dëkk waaw loolu dëgg la doo jubóog say famille même boo amul sax loo jox sa jabar sa yaay ngi toog fee ak say rakk yu jigéen ak say mag yu jigéen ñu ngi naan lu mu am jabaram la koy jox boo demee mu ngay lekk ganaar boo demee mu ngay naan ay boisson fekk nag yàlla xam ne joxoo sa jabar dara mais buñ ko defoon yëpp ci ëtt bi buñ ko defoon yëpp ci ëtt bi amaana kon sikk du ci am loo am rek teg ko ci ëtt bi waaw ñun ñëpp ñu bokk teg bët seen goro yi waaw déedéet bu solee vax waaw ngeen ne yéen tam da ngeen war a vax bu déedéet solee jesneer ngeen ne da ngeen war a jesneer loolu du ñëpp musóoroo ngeen ne da ngeen di war a musóor yaay gis nga loolu nag xam nga nu ngeen war a def nag bu leen xaar sax kii bi di ñëw siisante bi di ñëw yow fi mu nekk nii xam nga sa séer bu ñëwee am lu mu la bokkal ci biir néeg la mu ne lii man maa la ko jëndaaleel marché HLM nga ne ko ana sama bosu yaay bul wax sax sa yaay ne ko ana sama bosu yaay boo ko waxee ana sama bosu yaay mu ne la ah man de benn laa jënd mun kon nga mën a kon du ma ko génnee boo delluwaatee boo amaatee demal nga jëndal sama yaay nga indi ko lii ci jonge la de boo defee noonu ma génne ñaar ma ne la yaay am sama papa chéri de moo ñu jëndaale lii sari ca bu ëllëgee ñu jëm ci njëkke yi bu ñu defee noonu rek jàmm day am ci biir kër waaw kon am na solo bu baax la jaaful mu daanelee bu ñu defee noonu rek jàmm day am léegi dama leen di bàyyi ñu joxe conseil ci loolu ñu jàll ci beneen thème bi Mère Ndiaye looy wax si goro yi léegi loo leen di conseil goro yi léegi xanaa ñu jubóog seen i njëkke jubóog seen i goro jubóog seen i xaritu jëkkër loolu laa di conseil boo amee som bi sax bokk koog ñëpp boo nekk ci këru joboot dangay muñ te yaatu nga muñ ndax tukulóor kat nee na mu muñaani cuur ki daña taajul be boo muñul saxaar doo am këriñ bala nga ko amit di nga sonn xëy dara xëyul sotti ndànk rek
ba ngay jot li nga bëgg kon nag damay sama doom yi ñooy suñuy goro nañu muñ te xam ne loo gis ci àddina dafay jeex waaw man gis naa am na koo xam ne goro boo xam ne day daw comme Baye Fall ak sëriñam amul lu mu dul def lu mu wax mu ne yaay booy lu mu wax mu ne yaay booy lu mu wax goro yi bu xëyee bale ba mu set cuuraay ban goro léegi nga gis buy baleel gorom ne asama di ko lalal wala di ko cuuraayal amul fenn appartement moo xew ak sa jàng liggéey ak sa benn xaj ci buntu kër gi loolu day metti de nga ne leen man daal comme samay njëkkee ngi fii ma yenu liggéey yëpp dama ciy def lu ma mën rek lu ma mën rek laa ci def man de sama goro amaguma goro de waaye ñaan naa yàlla sama goro bés bu ma amee goro bu sama goro nangoo rek ma nangu lu ma am moo ko moom mais yaay njëkk koo nangu comme ça moom tam bët bu rusul toj bu ko njëkkee nangu bu nangoo mu nangu waaw bu ñëwee nag boo nangee déggoo bu déggoo bu nangoo ma nangu ñëw naan goro nii la mel sama goro bi naa amal bu toggee wexal ko ba wex xarta xorom pour nga ne suur nga comme bëgguma lii lay toog mais yaay balaa ñuy tàggatoo tamit nga joxe conseil parce que sànq fi mu dugg dafa am solo mooy côté bi nga waxee xale yi xamatuñ loolu ñoom dañuy bëgg seen jëkkër yi di leen jox dëgg neexul nag mais ñun ñooy tooñ ndaxte sa yaay liñ ko mën a muñal boo ko muñalee yaay jàmmur day daal di neex donc loolu noonu dama bëgg nga wax xale yi sëy pour mu neex ñu tëjaale ko nan la xale bu jigéen war a def ba jubóog goroom ak borom bu daay noonu la rek gis nga àdduna amul solo te yàggul gis nga ni ma la ko waxee nii léegi xale bu ko def noonu gorom dangay dem di nga nekk ci kër ga ba màgget ba say doom ñëw ba ñu jëriñ la li nga barke ba ngay wër rek di nga ko am ci biir kër bu mag dégg nga bu même sax bu la sa jëkkër boo demee sax jënd laa la wax sax tàngal jëndal ñaari tàngal boo rombee sa goro nga ne ko am yaay booy lii de damaa génn rek jënd ko fee am ma jox la ko nga bañ a def rek loo jënd rek bokk ko rek dugal ko sa néeg waaw nga ne ba sama jëkkër ñëw rek ñu lekk ñun ñaar bu njaboot ñëwee boo lekkee li ci def nga def ko ci suufu lal ba nga ne sama doom yi bu ñëwee ma woo leen par benn ñu lekk fekk sa goro baa ngi ci digg kër ga sa rakk jëkkër yaa ngi ci digg kër ga sa magu jëkkër yaa ngi ci biir kër ga loolu rafetul waaw loolu moom dafa rafetul waaw Adja dama amoon benn dernière question mooy est-ce que man léegi ñàng ndangul ñu ngi koy dégg léegi ñaa ngi dangul waaw des na fi ba léegi waaw am na lii am na ci dëkk bi waaye mu ngi wàññeeku waaw mu ngi wàññeeku parce que nangootuñu waaw loolu moo tax duñ ko sawar waaw duñ ci sawar lu tax duñ ci sawar mooy sa doom ni mu waroon a nekkee ci biir kër gi du nekkee noonu léegi yow yaayu xale bu jigéen bi boo demee nga dajale li nga am yëpp nga ne yaa ngi dem teral sa doom boo ñëwee fekk sa doom liggéeyu fa dara nga ñëw nga ne yaa ngi indi sa bagage yaa ngi bëgg a teral ay njëkkam ay gorom nga gaare sa oto rek ku nekk dem dugg wala sa doom dem sañse ba rafet foog na moo ci nekk ak ay mbokkam bu juba rek njëkk ye ku nekk di dugg rukku bañ a taxaw ci géew bi xam nga loolu da ngay rusloo sa yaay bu ëllëgee da nga naan dootuma dem yóbbu njaag waaw kay parce que ñoom ñoo leen di mu nga waaye boo góorgóorloo nga liggéey fa liggéey bu baax sa yaay dina sawar a ñëw indi njaag bi te bu demee du rus te lépp lu mu la defaloon dina ko yokk waaw yaa mën nga ñu wax benn dernière question awa nga may ma ko mën nga ñu wax lan mooy yàggal seen sëy yi macha allah ñun suñu yaay yi dañuy toog si seen sëy yi macha allah waaw ñun dañu ko bëgg a xam dañu ko bëgg a xam ñu mun ñu yàgg ci ay feemi kese nag waaw wax ñu feem yooyu feemi kese rek la nag feem yi lañ nangu bëgg a rek xam nag dañoo nangu rek ñun dañoo nangu ñun wutuñu yére yu rafet wutuñu alal bu bëri wutuñu dara dañuy sëy rek te yàlla tax loo ñu jox ñu jël loo ñu joxul rek ñun dañuy tarbi yi foo ñu fekk dañuy tarbi lu ñu am bokk ak suñu jëkkër yi dégg nga bëgguñ ñu xiif bëgguñ ñu mar lu ñu amul ñu muñ ko mën nga xëy sa jëkkër bañ laa jox dërëm kenn du ko xam nga def say feem ba toog kenn du xam du la ku ci mel ni man nga sañse ba rafet rek toog kenn du xam ndax añ nga wala mu ngoog waaye yow buñ la joxul rek nga fuña rek taxaw ci buntu kër ga ku la romb xam na ne kii kenn joxu ko dara waaw loolu moom xam nga moom sëy yooyu du yàgg waaw il faut ngay muñal sa jëkkër man Ndiaye dafa mel ni am na lu mu bëggoon déedéet li mu doon wax rek li mu doon baax rek laa bëgg a kii yaa rek wax na ko ba pare man ko wax na ko ba pare li mu naan ñun suñu sëy yi bu ñu joxee kenn xamul bu ñu joxul kenn xamul boo lekkee léegi sa ginaar génn ñu togg suñu som bi ba mu neex suukar ko ba mu saf même boo amul suukar ñu naan ko génn noppi bu ñu génnee kenn du ne kii lii la lekk wala kii la lekk biir du wax suñu amul som bi sax suñu amee suñu cere yu wow ñu tàngal ndox ba mu tàng def ci jox suñuy doom lekk suñu génnee suñu doom yi du wax léegi ban xale bu
yéen xale léegi bés bu ñu xëyee tey joxuñu leen dépasse. ñëpp yëg suba joxuñu leen dépasse. ñëpp yëg ko. ñu toj mais yaay am ngeen ci part de responsabilité ndax yéenay suñu yaay ñun ci yéen lañu war a roy. roy ñu leen ci melul ñun noonu nag kon est-ce que nekkul yéen a ngi ñu koy roy leen ci ñun de roy leen ci ñun. am nañu kii nag. am nañu baax nag. mais bëriwuñ daal am na bu ñu jógee fii internet yi Sénégal TV jël leen ci ñuy exemple xale yi boo leen bëggee seen sëy lañ jëlaale ñun tam exemple rek. man bind naa man moom tege naa ba pare mais boo leen bëggee seen sëy yàgg bëgg seen mariage yi neex déglu leen suñu yaay yi nga xamante ne li ñu wax yëpp am na solo macha allah awa ma bàyyi la ñu dem suñu deuxième thème thème bi nag neex na bëgguma ko neex na woon torop waaw mais ñu continuer noonu dañ fi ñëwaat bu baax a baax ñëw indiwaat ci leneen ak leneen dañuy ñëwaat nag tamit ci aada yi parce que fii macha allah ñaari tukkuleur a fi toog du ay toorooda wala noonu la waaw ko bel baylo o cubbal ko cubbalo kon baax na kon ak baylo kon nañ leen di bàyyi ngeen nuyoo kon si tukkuleur ba pare ñu xool si thème boobu si tradition bi assalamu aleykum moɗon bandiraɓe amin ɗo jooɗi hannde nder parcelle unité 24 min e Rokhaya Ndiaye Mayram Sy Sappo Dabakh e Rokhaya Ndiaye e ɓinguel amen ne wiye Coumba Sidibé e Adja kamɓe mbaɗi min ɗo ewide hannde yomin kaal hannde e aada Haalpulaar mimin jewti hen komin gandi ɗum noon amin ɗo jooɗi waroon naa dégg tukkuleur nag am naa lu ma metti trop waroon naa dégg tukkuleur bañ def émission si tukkuleur waaw kon baax na dañuy góorgóorlu rek ñu bàyyi leen jaw tamit nuyoo si tukkuleur assalamu aleykum bandiraɓe e sehilaaɓe min calmini on mono fof indimo yettode mum debbo e gorko suka e mawɗo hannde amin ɗo e unité 24 min gonde ɓinguel amen Coumba Sidibé ene invite min ɗo e Adja e Mayram Sy Sappo Dabakh minen fof komin Sappo Dabakh en kono min ala minen fof Sappo Dabakh en télé o yéen a ngi ñuy ñaawal mais garaawul Sénégal TV eyi min mbi on bisimilla moɗon a jaaraama mère Ndiaye min nag min nana tukkuleur seeɗa tan par ce que nenam ko pullo ko bana ko bambara voilà voilà ma yam foofu kon baax na léegi nag dañuy dugg ci thème bi muy aada yi gis naa nag ngeen def fuddan yu rafet macha allah bàyyiwoo leen ko ba léegi bàyyiwoo leen ko ak jamu bi bëggoon nañ tamit nag fekk fu ngeen defee jamu sama yaay tamit fekk fu muy defee fuddanam bi mais dañuy kol dañuy létt ay tibb dañu soo bu ngeen ci jël ba léegi mu ngi am ba léegi fuddan yee ngi nii xam naa dina ko jël ni fuddan yaa ngi nii ku mu fuddan daal mu ñëw dëgg la dañuy defar ba mu baax lii yéen a koy defaral seen ñoo koy defar mu ngi nii waaw tànk yaa nga ne ak jamu bi tamit waaw jamu bi mais yaay man foofu laa bëgg a ñëw jamu bi fii ci gémmiñ man siiñ laa xamoon mais tuñ bi nii sama maam def na ko gaaw mais comprendre ma tuñ moo njëkk man waaw lii comprendre ma lu tax ngeen koy def bu njëkk ba de am na ñoo xam ne tiitar la woon ci rafet la bokk ci rafet la bokk ci taar la bokkoon daal ci taar la bokkoon jamu tuñ ci taar la bokkoon tey dangay ne Coumba Sidibé damay dem jàmmu ji Adja nga tudd waaw Adja kaay gunge ma Mayram Sy kaay gunge ma boo yeggee ñu tëral la bu ñu nee cuut nga ne nga ragal nga jóg Adja remplace bu njëkk ba da ngay nit bu jamoo bu ragalee dañ ko koy woy di ko xas ba mu génn réew ma fa mu nekkoon dem feneen mais wax nañ ma sama yaay nee na ma ku am jom tam fa lañ ko doon nattee waaw ndax dégg naa ñu ne mag ñi dañ daan yor sax jaral ne mu yor seen fital ne leen bu jamu bi boo dawee rek bal bi dal sa kaw loolu ci cosaan noonu lañ da def man moom damaa doon jam damay jam sax man daa am na ñaari clinique yi may jame fii dégg nga waaw xale yi ñu ngi jamu xale yaa ngi jam waaye fii la de du fi signe léegi li tax defatuñ ko dañoo ragal am na ñoo xam te dañ naan rafetul xale yi léegi dañu naan rafetul am na ñoo xam ne dañoo ragal man moom dama ko ragal man moom sama tuñ bi da doon dagg rek am na ñoo xam ne seen tuñ yi tamit mooy tuñ yi am kii yi nappati ko wala mu xar man sama bos bi dafa kii yoon moo tax ma def ko boo ko defee nag day rey kii bi fa nekk waaw mais bu njëkk da leen daan taaral bu njëkk ba bu ne boo tëddee di jamu nga ñeme ndënd yi ñooy ñëw ak sabar yi la mu xaalis yi la mu or yi wurus ngalam yi ñu la koy may comme buñ la ceetalee leen di la ko may ni la ko may di tëgg ay sabar yendoo
tëgg suba ba jant bi so boo demee ñu reyal la ñëpp ñëw ku ne def ci la nga am ndax jamu bi. ndax jamu tuñ bi kon loolu amoon na solo. amoon na solo mais yaay Ci- beneen tamit mooy seen ñaas yi nii man bëgg naa comprendre de ñaas yi lu mooy tax 11 bi. ñaas yi parce que man ni 11 laa koy tooñee waaw xam sama nga ñaas bi bu njëkk ba ñun tukuloo dañu naan bu ñaasee dañu naan nit bu ñaasuwul du am xel ah dafa am deret bu nekk fii il faut mu génn léegi suñ ko laalee rek deret day génn. dañ koy dagg dañ koy njoj dañ koy waaw njot dañuy dagg lay set bi ngi dagg lañ set bi fii mais loolu metti na am ñoo sax boo doo ko bëggee yëg ko sax sax kala dama muy ñu metti dugalal ay pepp ceeb yu rëy yooyu waaw mooy ñaari waaw. lépp ceeb yu rëy. waaw comme ça mu tolloo pour mu tolloo mu taxaw am na ñoo xam te ni dañu naan dafa rafet ñu def ko ñu def ko waaw am ñoo xam ne bët yu metti tamit moo leen koy yóbbee day faj boo ba amee problème bët waaw kon daal mag ñi lu ñu def rek am na lu tax am na lu tax ñu def taar mu ngi ci mais tamit mais am na wérgu yaram tamit mu ngi ci biir. ndax ciiñ bi léegi day waaj boo ko jamee rafet na sax waaye day dindi mettitu bopp ah d'accord day wàññi mettitu bopp te tamit sa bëñ yi day dëgër day dëgëral bëñ day weexal bëñ day dëgëral bëñ doo faral di am ay métti waaw. ay métti yu bëñ waaw comme ça ay pat nii deret doo ko am parce que waaw. deret bi génn na ba pare dañ koy tamit day tëral ay bëñ day tëral tuñ d'accord awa cosaan neex na neex na kay. ñun ñàkk nañ chance nañ chance waaw fekkee wuñu xale ko. góor yi sax noonu lañ doon bëggee xale yi noonu lañ leen di bëggee moo leen reere bu ñu kontaanee sa si ñuul kuku rek dañuy kontaan ba bëgg a dee waaw ah bon dëgg la Féer yi kon am na tam solo seen bu baax am solo. am na solo waaw. léegi tamit dañuy ñëwaat ci un peu ceetalu tukkuleur parce que macha allah ceetalu tukkuleur Adja xam ndax fekkee nga ko mais neex na trop trop ma xam ko. trop pour ngeen ñëw wax ñu tuuti si ceetalu tukkuleur mais man xam nga fan laa bëgg mu wax bu ñuy def bu ñu maanaam bu ñu jëlee xale bu jigéen ba pare moment yooyu létt yi ñu leen di létt létt yi ñu leen di musóor létt yi sa ak yére sëy yi ñu leen di leen jox man daal bëgg naa ngeen loolu sax ñun avant ñuy jël xale bu jigéen bi sax lañ la koy defaral avant la waaw avant waaw comme ça tey jii bu ñu waxee tey jii dañuy takk sëy bi tey ci tànku saan yow tey doo génn sa nekk comme xale jigéen yi ni ñuy def tey di wëndeelu di wëndeelu salon. nga yendu ci salon yi ba nga sonn ñun duñ ko def ñun tey bu ñu waxee tey lañ lay takkal sa sëy doo génn sa kër sa néegu yaay ngay nekk sa xarit bu ñëwee foofu lañ lay fekk waaw fa ngay yendu ba ngoon même booy sawi sax day fekk ëtt bi ñu ngi togg di yàq da ngay nëbbatu nga jaar ndànk dem ci dus bi sa waat ñëwaat dugg ndànk kon duñ la gis ça veut dire que duñ la gis duñ la gis bu ñu toogee ba ñu takk sëy bi ba pare bu demee ba ngoon bu ñu lay waajal pour ngay dem sëy ci lañ lay teg ci digg néeg bi teg la ci gënn bu ñu la tegee ci gënn say xaritu yaay ay juróom-ñaari jigéen ñoo xamante ni ñu baax lañu kenn xamele lu leen ay fay duñu fay seen néegu sëy mosuñu cee fay waaw dañoo sëy te yàlla tax sëy bu rafet ñu ne leen juróom-ñaari nit ñi ñoom ñooy sang seet bi fekk ñu ngi la tëg ci gënn bi sa néegu yaay ci digg ma néeg foog bi ne bàjjan mooy sang seet bàjjan ba dina ci taxaw bàjjan bi dina ci waaw taxaw bàjjan mais waaw bàjjan bi dina ci taxaw parce que moom mooy dugub bi lan la ci? waaw dugub bi tamit boo kiyee ni ñu koy wax bu ñu la sangee ba pare te lañ la ko déedéet boo demee sa kër goro mais ma yow ma eggali fii non ci biir sangu bi man dama gis ñoo xam ne dañuy yor non moom Adam lay kii nii Adam lay ñëw waaw d'accord dugub bi après la dugub bi après waaw dugub bi après la bu ñu la sangee ba pare sa bàjjan njëkk laa ragg ñu jox kii mu ragg jox kii mu ba mu mot juróom-ñaari nit bu ñu paree nag ñu daal lay fekk létt nañ la ci ngoon gi ba pare létt yi ngay wax noonu létt seet yi mooy ndungu bi noonu ak wàcce bi létt nañ la ba pare nga fuddanu waaw ba pare ñu doog laa solal yére seet bi yére weex yi ñu tegal la mbubu cuub bi tegal la sëru rabal bi mu nekk lu rafet waaw sa bàjjan daal lay muur nag daal lay yóbbu bu la yóbbee sa kër goro fekk sa goro mu ngi toog taal fekkee mu ngi dund mu ngi toog tàllal tànkam nga ñu wàcce la ci kaw sa tànk goro ñu doog laa tànk goro waaw ñu doog laa sotti nag ñu doog laa sotti nag dugub bi tëdd waaw tëdd dañ siy tëdd waaw léegi woykat yi taxaw di woy ak say morom ak yëpp gunge na la sa kër jëkkër nga tëdd sa tànk goro ñu sotti la dugub bi ñu lay woyal nag di la mais ñaanal loolu fu mu am xam nga waaw histoire loolu moom waaw ñun daal ñoo bàyyi tànk goro dañ lay xamal ne boo duggee ci kër ga waroo wàcc fenn fu dul sa tànk goro fii ngay tëdd ba pare ba sa goro ñaanal la ba pare ñu doog laa yëkkati dugal la sa néegu jëkkër waaw ñun noonu la ñuy mais des fois dañuy naan aaday tukkuleur seet bi du génn bàyyi 1 mois waaw lu tax loolu lu tax loolu parce que loolu maam yi noonu lañ doon def waaw di nga nekk sax ñaari weer ba ñetti weer doo génn Doo génn. déedéet boo nekk ci biir néeg bi ay ñaari semaines yooyu wala weer ñu lay toggal ngay lekk fekk tëdd nga ba